ay buru yu mag ci pénc bi ci biir buru bi boobu ma dégg ay yuuxu ci xale yi ndeke dañu jaar ci fi xale yi fanaan xale yu jigéen yi xam naa bi ñu leen gisee tiit yuuxu jamono boobu nag man maa ngi sama néeg ma dégg ñu ngi dajji bunt yi dugg si fekk si ma ci biir bi ñu ñëwee itam man rek lañ fekk sama nekk aw ma woon sikki sàkk sax ne mooy oto yi bandi yooyu di wër di sonal doomu aadama yi li ñuy wax 4x4 bi ci biir Saloum bi ñu ñëwee sama nekk loolu laa leen jàppee woon waaye bi ma xoolee ci mbubb yi sol ma gis ci police gis ci gendarmerie laa xam ne kon gendarme yi ñoo fi ñëw bi ma leen laajee lan la nanguwuñ ma wax leen gis naa ñu commencé dugg biir néeg bi yëpp yëkkati téere yi yëkkati bagage yi fu nekk ñu féete jël yi ñu bëgg a jël ci saa si lañ ma manote andi ma ci néeg bu ndaw bi moo taxaloog salle bi may fanaan fekk naa fi ñaar ci sama soxna yi ñu ngi toog ak suñu benn soxna boo xam ne soxna suñu dëkkandoor la ku taxoog daara ji la muy soxna Khady Thiam ñoom ñett laa fekk soxna Nogoy soxna ay sa soxna Khady Thiam ñu ngi toog biñ ma laajee lan la may leen waxuñ ma lan la waaye man gëm naa ne dara taxut ñu jël si wa fii ci daara ji lu dul liggéeyal lislaam ne leen nag na seen xel dal li wér te wóor mooy li gën a tuuti ci liñ yoral diina mooy sunu bakkan li gën a tuuti ci liñ yoral diina ñun mooy sunu bakkan sunu alal loolu moom ñoom ñu ngi ko enregistré filmer ko noonu la ñu génn fekk xale yi taxaw foofu ci bunt bi xale yu jigéen yi yuuxu ma calmé leen ñu dal kenn yëngatuwul bi ñëwee ci oto bi it laata may dugg laa répété waat kàddu gi xamal leen ne na ngeen dal wérti wóor mooy ña daan liggéeyal yàlla fañ jaaroon dong fa la ñuy jaar ñun amul leen lu ñu bett xamal leen it ne répété waat kàddu gi ñu waxoon sunu bakkan ak sunu alal moom jébbal nañ ko yàlla noonu lañ duggee ci oto bi ñëw bi fajar jotee dañ njëkk a jaar sax gendarmerie bu Kaolack ma yeesal foofu ñàpp ci yoon wi la fajar jot ma julli ci biir oto bi ñu ngi ñëw Mbuur ay vers 7 heures yooyu ñu ne ma imaam dañuy wàcc fii ab diir door a jàll ñu wàcc xaw ma lu ñu fay toppatoo yéegaat ci oto yi ñëw Dakar gendarmerie bi ñu agsee ñu yóbbu ñu ci benn cellule benn néeg boo xam ne bu lëndëm la amul làmp amul dara benn mat la bu ndaw lañ fa teg nii boo xam ne mat la si ñu ngi ko defaree ci caoutchouc matière caoutchouc la néeg bi boo duggee doo gis dara néeg boobu def nañ fa ab dur ñu door ñu commencé defal enquête yi enquête ba enquête yi jeex ñu jàllale ñu tribunal premier jour ñu renvoyé nañu da ngeen di dem fanaani police centrale police centrale ba ñu fa demee ñun lañ fa gis keroog lay door a xam ne Sénégal ndekki fii la toll waaw dinañ ci gën a xuus xam na mais ba tey dañuy des ci li nga xamante ni mooy arrestation bi si bu ñu la déggee bi nga xamante ni ñëw nañu foofu pour arrêter la dafa amul résistance amul acte de résistance lan moo waraloon ce sang-froid là lan moo taxoon imam Alioune Ndao bi nga xamante ni ay xaaja guddi la ñu ñëw di la jël si amul cette résistance lan moo waral sérénité dal boobu noonu lan moo ko waral si yow jërëjëf
li waral dal gi mooy tenue yi ñu gis ñu sol ko en tant que ay nit ñoo xam ne dañ leen a dénk sécurité réew mi ma jàpp na ñoom dong ñoo war a am sañ-sañ boobu loolaa waral amul benn résistance xale yi ñu calmer leen xamal leen ne na ngeen dal bu kenn yëngatu. waaw bëggoon naa xam tamit ko yaa ngi koy wax léegi ne ba ñu ñëwee berte nañ leen surtout ak jigéen ñi ndax loolu après bàyyiwul ci ñoom ay séquelles wala traumatisme wala perturbé wu leen woon ci wàllum bopp wala ci wàllum xel heure yooyu ñu débarqué fa noonu avec tout ce qui s'est passé ak yu ni mel. ah kay ndax information ñëwal na ma ne xale yi daanaka weer boobu xale yu jigéen yu ndaw yi ñoom presque dañu teqalikoo ak seen sago waaw am na ci ñoo xam ne dañ doon sax def ay crise de daanu am na ci seen soxna su mag soo xam ne sunu yaay la maanaam mook sunu yaay ñoo bokk ndeeg baay moom amul doom ca la doxee xel mi dem ba ni mu génn àdduna moo tax damay wax ne responsabilité bu diis la jël yenn matuwaay yi ndax li ñuy touché day yaatu te doo ci bàyyi xel. waaw parce que ñun li ñu baaxoo gis sax mooy ku ñu jox convocation nga bañ a dem wuy ji takk dere am nañ droit jël si la exactement bu ñu la jël see nga opposer résistance am nañ droit utiliser force pour yóbbu la voilà mais yow mosoo jot convocation mosul am mosuñ jot convocation mosuñu woo ci lenn lu jëm ci wàllu terrorisme mosul am moo tax lu yéeme la loo xam ne dafa gis ne ay film yu ñu doon joué la rek ci guddi googu dañ ko soxla woon mën nañu xam lim bi ñaari ay juróomi soldat la woon wala oto lim bi nan lañ toll woon exactement mënu ma wax ñaata oto la waaye xam naa ne moom oto yu takku la yu bëri la ndax yi nga xam ne rek ñoo ma accompagné andi ma Dakar mat na juróom bokkul ak nag yi nga xam ne ñu nga yem Kaolack yooyu moom nombre ay oto yu takku la xam naa xale yi ñoo may gën a mën a wax ci loolu ñoom Ablaye Ndaw ak ñooñu